mbokk yi ñu ngi ci weeru koor fu ñu ko waxee sa xel dina dem ci ni nga xamante ne bi noonu la ko Serigne Touba daan dundalee ci yokk yitteem jëmale ko ci boromam ci jàng alxuraan jàng xasida def ay zikrullah ci mbégte moo xam ne daana ko am saa su weer wi masaana teru Serigne Bassirou Mbacké daana wax ne Serigne Touba ci weeru koor boo ko gisee mooñ gi ngay njëkk a gis daawul gàntu kenn ci weeru koor daawul tëju weeru koor li ëppoon ci ak jaamu yàllaam ci weeru koor mooy jàng alxuraan ak joxe ay teraanga daawul wax nit lu ko naqari ci weeru koor wax na it ne moo daan jiite waa këram naafila weeru koor ci fukki ràkka ak ñett mbokk yi fonkeel googu nag moom la njabootam gii di dundal ba léegi tey boo demee njaareem waa kër sëñ Bassirou ñoo ngi ko fay dundal wa salli ya maliku wal tusallimi ala alladi bashartahu bi qalami wa huwa alladi sammaytahu bil malja'i boo ñëwee Touba noonu lañ koy dundalee ci jumaa ji يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى noonu lañ koy dundalee ci kër Serigne Touba gi ci teewaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des Mourides ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaye noonu it lañu koy dundalee ci mbooleem barab yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba wala dëkk yi nga xam ne sëriñ bi moo ko sancoon wala mu joxe woon ndigal ñu sanc ko noonu rek lañu dundalee weeru koor ci yokk seen yitte ci jaamu yàlla yokk seen yitte ci jëm ci seen borom loolu yi nag la sëriñ Mame Bara Mbacké moom sëriñ Moustapha Abdou Aziz di dundal fii ci daara alxuraan xidmatul xaddim di tool bi nga xam ne ci lay liggéeyale Serigne Touba jaarale ko ci ndaw ñi mbokk yi lii du lu am solo ndax mbirkat boo bëggee mu sax danga koy jëmbat ci ndaw ñi tey boo ñëwee fii gis fi Serigne Mame Bara ni mu toogee ay ndaw rek wër ko mu leen tàggat ci ñu fonk weer wi di leen ci tàggat ci ñu jox ko yitte yokk seen jaamu yàlla di jàng alxuraan di jàng ay xasida loolu lu ama am solo la kon ñoo ngi ñaanal sëñ Mame Bara mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñi nga xamante ni bii noonu la ko sëriñ Mountakha di defee noonu rek la koy dundalee fii te njabootu sëriñ Touba gépp noonu tamit lañ koy dundalee bu weeru koor ñëwee kon ñu ngi ñaanal bu baax sëriñ Mame Bara Mbacké mu feggoog mbokkam sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Cheikh Bara moom sëriñ Abdou Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadimu Rasoul ñu leen di ñaanal sunu borom gën a dëgëral seen ànd bi yokk seen fan may leen ak wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. لي المحتار زل الله عليه في الحزب كما أعلاه نفى عزيما لا يشوب حودرر زل عليه من بهم مع الغرر إلي رد الله عام كززي محجل مع طليفة عام جيززي لي غاد فوق السول عام أكززي أجزاء ربي لغنمي بكززي شقلني زكر إلهي الجميل من جغزز فللعناء إلى أميل يسوق من لي كان ذا أوطاني إلى سوى يضر كالشيطان طيب نفسي من يخود نفحا لي بلا ضر وأعطى رفعا أذهب كل ضرر ومفسد إلى زوايا من كفاني الحسد نفى الأذى وكل ما ولا إلى زوايا وحداني الله إلى سوايا وسوى محتارا علي انضفى ما لم يكن محتارا لله شكريا بلا انتهاء أم السفر إليه ذو انتهائي ربعت في خدمة غير مرسل ربحا بي
قد سرت بشر الرسل جزى الإله المنتقى خير جزاء قبل القيامة وفي يوم الجزاء يا الله زلي ولتسلم كل حين على وزيلتي وكل الصالحين محمد صلى عليه الله يمدع كل كما أعلاه بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك على من أنزلت عليه قولك بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجعل هذه القصيدة التي أغثها من ابتداء شكري لك عليه صلى الله تعالى عليه وسلم وبارك وعلى كتابك العزيز بسم الإله من عدا بالجود القابل الركوع والسجود بسم الإله من هدى بالجود القابل الركوع والسجود سبحانه من باسط ودودي وهو تعالى زرمدا مودودي من كان بالرحمن والرحيم لي ولا يزال ذا ترحيم الحمد لله على وجودي أغلا وعيبا فاز بالتمجيد لشكر معن واسع فريدي قد انزرفت وانتهى تجريدي لله شكري بسل قصيد بسرا لأبعد وللأسيد هو لي وله توحيدي أغل الله وللنبي الوحيد أذكره وإنه مسمودي مصليا على النبي المحمود لو متابيا مع العقود في البيع ذابرا عن المفقود ربيعت في بيعي بالتأييد والعز والإكرام والتقييد هما جنابي عن ذوي الكنود بلا مدافع ولا جنود منع أهل الشرك والحيود مني بقدري بلا قيود أشكره نعم على تفنيدي إبليس ذي الأهواء والحنود نفى والقصد ذا قمود باغ كفانية ذوي الجمود أشكره نعم بما في هودي أمرنا به من المحود له حقودي وله حقودي وللنبي المصطفى مسحودي رديت عن رب الورى المريد بعزتي من ضرر المريد حمدي للمكرم المعيد بكون يومي كيوم العيد يا الله يا صمد يا معبودي زل على المختار في العبيد محمد غير الورى سلجودي مع سلام القابل السجود آمين يا رب العالمين. jërë ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen jukkiloon ci njàngum fulku mi sëriñ Mame Bara Mbacké moom sëriñ Moustapha Abdou Aziz di def ci weeru koor ci daara alxuraan xidmatul xadim. kon nag ñoo ngi ñaanal bu baax sëriñ Mame Bara Mbacké ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal sëriñ Touba di ko jëmbat ci ndaw ñi ndax mbir kat boo bëggee mu sax danga koy def ci ndaw ñi ndax ndawi tey ñoom ñooy doon magi ëllëg. kon jërëjëfe sëriñ Mame Bara Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb sëriñ Touba jërë ngeen jëf.